jug nañu bu raax fer na ci ligne bi gis na boy bi door naka mo avancer waye major modjé mo moko wor moy féré ci arrache bi amine ñëw na ci arrache bi dal li ngor bay lay mo moko wor door naka mu daadi genn waye kam tane moy magat job tay pam ningu mo moko daadi wor door naka mu daadi genn mo bay lay wor dal li ngor ñëw deuxième position troisième position major quatrième position dar sam ci ligne bi mu lat fatim fer naka ci arrache bi ma ngone latir tok na waye major ak kam tane mo moy amine ñom ñoo jidal fas ñoy tol professeur sayr tiam mon père ablay ñoy liñ fi jéré bari na waye lolu du nak ci ñom Ablaye Ndoye liñ fi jéré bari na waye lolu dëgg ci ñom ñaari fas yi xëriku nañu ñi ngi xéx Ablaye Ndoye muy dalin koor ak Maguette Diop li ñu def waye kenn ku nekk am na lu leen togal ci ginnaw lolu ak ku nekk am na ñi ngi xéx xéx bu metti Ablaye Ndoye ñi ngi xéx xéx bu metti Ablaye Ndoye waye ki nga xamne muy Maguette Diop gënna Maguette Diop gënna Maguette Diop gënna dalin koor forcé nako mu ne la dir bi ci ginnaw motax mu def lolu Ablaye Ndoye motax mu da def lolu Waaw Lay Ndoye Maguette Diop mo genn ci kanam deuxième position Dalin Koor mo fa nek waye troisième position Mangi Sène Major mo fa nek quatrième position ki nga xamanteni ni moy Lat Fatim mo fa nek cinquième position ki nga xamanteni moy Ngone Latir mo fa nek mais ki jital fas yi moy Amine Amine mo jital fas yi Amine mo jital fas yi tourné nañu Lay Ndoye tourné nañu Maguette Diop ci kanam Maguette Diop ci kanam waye Dalin Koor momi tamit mi ngi koy suivre Dalin Koor mi ko ci fa Dalin Koor ñu ko te cravasse gi ngone la tiri ñu ko te cravasse gi ñaari dawal kata len war waye yi gi ne sangi japp ñi gi ne sangi japp ñi gi ne sangi japp ñi magi jobe ci kanam batay magi jobe ci kanam xale bang ko jessu waye jor la numéro 7 major major ñewna major ñewna ngone la tiri ñewna xale bang ci cravasse gi amine ñewna lat fatim ñewna daru sam ñewna tudde ni lablay ndoy ndaysan way lablay wax nga deug mom père ki nga xamantene mom mo genn ni mom moy Maguette Diop pap yoro ñingi mom moko war dom masoala par anaba waye ki xamantene moy major di dom dan keur bi ñew na ci mom dal na ci kawam waye Maguette Diop ak Lat Fatim yo and nañu waye Lat Fatim dal na ci kaw major ngona la te 3ème position dar sama ak amine ñoy tollu ben fas waye ki xamantene moy major jaar na fam jaaron ci ablay ndoy matari ñew nañu ablay ndoy matari ñew nañu ablay ndoy matari dogu ci ginaaw ñew nañu major ñew na ci kanam ngona la tir Major ñu ne ci gënal ñu Allah gëne la dir major ñu ci kanam la ilaha illallah dawal nañu la fatim dawal nañu la fatim ci ligne bi dawal nañu la fatim ci ligne bi dawal nañu la fatim ci ligne bi attention major gën na daru sam jël na ci gënal daru sam nga ci gënal mi ngi gagné jël mo ñu ñu deuxième position mo ñu ñu deuxième position pour am troisième position Abdoulaye Ndoye wéro te bi metti na ki nga xamantene mom moy gën mom moy major doomu dana keur la par gone west zamindar waye deuxième position Maguette Diop soleil de minuit jeune quoi ça résolve nos danseur troisième position Bourakh quatrième position Daru Sam cinquième position Amine ak Lat Fatim Major ngi ni nara signé li nga xamantene mom moy deuxième victoire Modou Dieng mu moko wor Major Bab Lay Sar Major Senior Meng Major bo gir rewni dana keur gone west zamindar Major deuxième victoire am deuxième ngone la tir troisième Daru Sam quatrième Bourakh cinquième Amine sixième Lat Fatim septième Maguette Diop huitième ki nga jël moy ki xamantene mom moy Dalin Koor Major c'est na deuxième victoire li nga xamantene mom moy groupe mon père malaf lolu amna de participation amna de qualification Modou Dieng amna de qualification moy la moy premier cheval groupe bu signé li nga xamné moy deuxième de victoire d'affilé kon nak groupe moy xamné tay ji amnañ benen gan amna nga def ci 3 temps 3 minutes 07 secondes major major vient de signer sa qualification major signé la qualification pour le grand prix du chef de l'état tay kenn mako war moy ki nga xamné moy Modou Dieng mbeul lolu day mag daan kuy sa baye keba kuy sa mag mamad jey motax mo amone dimanche premier mo amone dimanche premier motax mané mbeurdu lolo day mag daan xala gi yagges nako segal xala bi day def na li bayam lan def xala bi def na li magam dan def tay ji mi ngi nonu amat na ndam waye kan moko def ni ko defé ci gri professeur Sakhir Thiam professeur bu mag bi ki nga xamné ni agressé bi ki nga xamné ni mo jangal ni di rew yi ki nga xamné ni motax xalé tay kenn ku nek tay poste bu ne mën ko jot ci rew mi koku moy professeur Sakhir Thiam ndanan bu mag baangi nonu borom major gi nonu ñew na koku nak jabrom jamalay 1 koku moy borom comet koku moy borom ki nga xamni ni borom bak koku ne moy borom lawla chat koku moy borom dal bu yalla dal yagna boy borom
borax yag na dig yaay fi dekk yag na dig yaay lu man yag na dig yaay professeur yag na dig yaay agrégé bi koku nak moy professeur Sakhir Thiam mo amane ndam lu reeli fan la ko amé ci podrom ndaw mu koddu koku moy professeur Sakhir Thiam nga ñu tok mais bañ jugé mo gis maga job dem and ak salen ko mais da ngay xaj groupe ñew 3e rek da xamna ñu fu mënu nekk ñom yag yag da ñu jëlé rek légui ñu ci gënaaw la xaw réservé tout rek da nga bu mo songé man man avance ma bu dem loolu la def rek loolu non lu lu ngeen tok waxtane lay ne staff wala yo ya jël sa responsabilité non man mom chaque dimanche sumay war rek man andal bi la amal ay wax sumu ñor ma ko genn lo gis nak mu ne ma ay yoral gaay bi xol sa xara yoral dafa lo neex xam nga après mom xam ko mam da lay gëna yok confiance ki nga dang koy laaj mu baye la lepp ko da ngay mam da lay yok jox te abdou war deug manam mom mom sunu may fay dara dama suma may tang dara mom sunu ko laaj dara ma yoral sa walu defa wa da nga bëgg mo bëgg xam nga kon koko bo yembe war fa fa mo son door kessa la ñu laaj li fi nga tok nonu kan nga don gëna baye xel ci ñi nga xamantene ñoy ci ginaaw no daru sal la la gëna baye xel ndax dimanche ñu daw mo ra da fa ma boole ko ci rawande dimanche dama daw ko lu reuy waram koy baye xel mom la ci baye xel ñi ñepp man xam na du len baye xel ñoo ñu ñew benam daru sal la jappal